Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui poursuivre notre thème sur la question, n'est-ce pas, de la justice. Et aujourd'hui, nous allons aborder avec vous la fonction des juges. Chers frères en islam, la fonction des juges est une fonction extrêmement délicate et sensible au regard de l'islam, car on y représente la justice divine et on y assigne, si vous voulez, la charge de son prophète. Il n'y a pas une responsabilité sur terre beaucoup plus lourde que d'être un juge. Les compagnons du prophète Mohammed alayhi salam préféraient n'importe quelle fonction à l'exception de celle du juge. Un de ses compagnons disait ceci: لو خيرت بين القضاء وبين ضرب العنق لاخترت ضرب العنق على القضاء. Si j'avais le choix entre d'être juge ou que l'on me coupe le cou, j'aurais choisi le second, c'est-à-dire que l'on me coupe le cou. Un autre compagnon disait également: Inni wajadtu a'lamu nasi ashudduhum harban min. J'ai trouvé que le plus savant, le plus malin parmi les hommes était celui qui fuyait, n'est-ce pas, le poste du juge. Pour vous montrer à quel point la fonction du juge est délicate. Vous savez, l'œuvre humaine, elle n'est jamais parfaite de ce fait. Il peut arriver au juge de condamner une personne innocente et d'acquitter un coupable, ce qu'on appelle une erreur judiciaire, ce qui est extrêmement grave au regard d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il n'y a pas une injustice beaucoup plus flagrante que de sacrifier la vie d'un innocent en l'emprisonnant des années durant et se rendre compte par la suite qu'il n'était pas du tout coupable. Cela constitue un grand péché que son auteur va amèrement regretter, n'est-ce pas, dans sa tombe. L'injustice est synonyme de noirceur dans la tombe de la personne, c'est-à-dire châtiment. Le prophète Mohammed alayhi salam nous l'a dit: Ittaqi al-zulma fa innahu zulumatun yawm al-qiyamah. Méfiez-vous de l'injustice, car elle est noirceur au jour de rien, c'est-à-dire un terrible châtiment. Et sachez que l'invocation d'un opprimé est sans doute exaucée. Ittaqi da'wat al-mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allah hijab. Le prophète nous dit: méfiez-vous de l'invocation de l'opprimé, car il n'y a aucun voile qui s'interpose entre elle et Allah subhanahu wa ta'ala. C'est-à-dire, son invocation est sans doute exaucée. Chers frères en islam, le prophète Mohammed alayhi salam n'a jamais voulu, de son vivant, accorder la fonction du juge à celui qui insiste pour l'obtenir, de peur qu'il en abuse et porte préjudice à la société. Inna wallahi la nuwalli hadha al-amal ahadan yas'aluhu aw ahadan yahrisu alayhi. Nous n'attribuons pas une telle fonction à quelqu'un qui insiste pour l'obtenir. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, toujours sur la délicatesse de cette fonction, nous dit qu'il y a 3 catégories de juges. Tous seront admis en affaires sauf une. Wahidatun fil jannah wa ithnani fil nar. Premièrement, il dit celle qui sera admise au paradis. C'est celle qui possède le savoir, la compétence et rend un jugement équitable. Deuxièmement, celle qui rend un jugement sans discernement, faute de savoir et de compétence. Celle-là sera admise en enfer. 3. C'est celle qui possède le savoir et la compétence, mais il est partial. Celle-là sera également
admise en enfer. Donc, chers juges, honorables juges, quelles qu'en soient les circonstances, quels qu'en soient les privilèges, n'est-ce pas, promis, restez toujours impartial et rendez un jugement équitable, pour qu'au jour dernier, vous serez admis au paradis. La législation islamique nous dit qu'un juge doit avoir les 7 qualités suivantes et éviter de son possible 5 attitudes. Pour les 7 qualités d'un juge, premièrement, un juge doit jouir de toutes ses facultés mentales, c'est-à-dire être lucide, surtout au moment de rendre un jugement. Deuxièmement, il doit être un savant en la matière, autrement dit maîtriser parfaitement les textes et les lois qui régissent, n'est-ce pas, le jugement. 3. Il doit être quelqu'un de très éloquent et avoir aussi le sens de l'écoute. 4. Un juge doit être ferme, sans violence, souple, sans faiblesse. 5. Il doit être indulgent, sans se déprécier, pour que l'adversaire insensé ne s'enhardisse pas, n'est-ce pas, à le sous-estimer. 6. Il doit être patient et réfléchi, sans tergiversation ni négligence. 7. Il doit être impartial vis-à-vis des plaignants. Quand il les regarde, les reçoit et les fait asseoir. Aucun des partis ne doit avoir plus de faveur auprès de lui qu'une autre. Voilà les 7 qualités qu'un juge doit avoir. Maintenant, pour les 5 attitudes qu'un juge doit éviter. Premièrement, de prononcer un jugement dans la précipitation, sans pour autant épuiser toutes les pistes d'enquête et de procédure. Deuxièmement, il doit éviter de prononcer un jugement en étant en colère ou se trouvant mal à l'aise, incommodé, soit par la faim, soit par la soif, soit par le sommeil, ou soit même par une quelconque pression. Si toutefois il se trouve dans ces situations ou dans ces états, il n'a qu'à reporter l'audience ou se retirer même du jugement. Le prophète nous dit, sallallahu alayhi wa sallam, La yaqdiyanna hakim bayna al-ithnayn wa huwa radban. Il est interdit au juge de prendre une quelconque sentence sur une affaire en étant en colère ou se trouvant dans des états cités tantôt. 3. Un juge doit éviter de rendre un jugement sans la présence de témoins. Il faut absolument que les témoins des 2 parties soient tous présents, sinon il renvoie l'audience. La présence de témoins est indispensable en matière judiciaire, raison pour laquelle l'islam l'exige. Et en matière de témoignage, ce n'est pas n'importe qui est habilité, n'est-ce pas, à être un témoin. Allah nous dit que des gens de conduite irréprochable, de bonne conduite se servent de témoins parmi vous. Donc, il faut que les témoins soient des gens d'une bonne moralité et de conduite irréprochable. 4. Un juge doit éviter de prendre un jugement le concernant lui-même ou un proche pour lequel il n'a pas le droit de témoigner, tel que son père, son fils, son épouse, etc. Donc, il n'a pas le droit de prendre un jugement le concernant, lui en personne, ou un proche pour lequel il n'a pas le droit de témoigner, tel que son père, son fils, son épouse, etc. 5. Il doit éviter de recevoir un pot de vin pour le jugement qu'il rend. Le prophète nous dit, La'anallahu arashi wal murtashi fil hukm. Maudit soit celui qui donne un pot de vin et celui qui le reçoit en matière de jugement. Il est formellement interdit à un juge de recevoir un cadeau de quelqu'un qui n'avait pas l'habitude de lui en offrir avant, bien entendu, sa nomination à cette charge.
Pour vous dire, chers frères et sœurs en islam, que la fonction du juge est une fonction extrêmement délicate et complexe. Chers frères en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la semaine prochaine, Inch'Allah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. kon nuy wéy ci buntu bi ci wàllu justice tey nag ñu leen di wax fonction juge ni mu nekkee fonction bu doy waar waaye itam jikko yi nga xam ni ab juge war na ko yor ak lan la war a moytu tamit ci buy àtte. mbokk julli di lii di fonction wu ab juge dafa nekk fonction bu doy waar, fonction bu délicate, sensible lool ndax kii àtte dafa war a xam ni kat moom moo représenté sunu borom ci kaw suuf waaye itam représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi amul responsabilité bu gën a diis ci kaw suuf ci nekk ab juge di àtte. moo tax saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi dañ daan préférer n'importe quelle fonction ba mu des fonction wu nekk ab juge, kenn daaw ko mos a nangu. moo tax benn saxaaba yonent bi alayhi salaam mu ni law xuyirtu bayna al qadaa wa bayna darba al unqi laxtartu darba unqi ala al qadaa. mu ni bu ma amoon di tànn am choix entre ci nekk ab juge wala nu jël ab jaasi teqale sama loos ak sama jëmm wi, boobaa la may tànn mooy nu teqale sama loos wi ak sama jëmm ji ka ma nekk ab juge. beneen saxaaba mu ni inni wajadtu a'lamu nnaasi ashudduhum harban minhu. muy dama gis ni ki gën a yeewu ci doomu aadama yi, ki gën a muus am xel mooy ki nga xam ne dafay moytu di daw fonction wu ab juge. pour wan leen mbokk yi ni fonction la boo xam ne bu délicate la, fonction la bu doy waar la, fonction la boo xam ne képp ku xam responsabilité bi ci nekk sa digganteeg sa boroom di nga ko moytu. ndax xam ngeen ni jëfu doomu aadama mbokk yi du nekk mukk jëf ju mat, rawat na nag ci wàllu àtte. te dara gënul doy waar ci wàllu àtte mooy tey nga condamné ab innocent koo xam ne deful dara, nga tëj ko ay ati at gannaaw gën a nga soogay rendre compte ni ka nga tëj woon deful dara. loolu la ñuy wax erreur judiciaire, loo xam ne mbokk yi dafa nekk lu graw fa sunu borom subhanahu wa taala. tooñ wu rëy rëy la ci sacrifier dundu doomu aadama, tëj ko ay at nga soogay rendre compte ne ca gannaaw ga ni kooku deful dara. kooku mbokk yi tooñ googu fan nga koy waxee sa kanamu borom subhanahu wa taala. te tooñ dafa bokk ci bakkaar yu mag yi nga xam ni bu ëllëgee jaam bi daf koy regretter ci bàmmeelam. gis nga injustice dafa nekk synonyme ay lëndëm ci bàmmeel. injustice muy tooñ day jural nit ki lëndëm ak bàmmeel. moo tax yonent bi alayhi salaam gis nga mu ni ittaqu zulma fa innahu zulumatun yawma alqiyama. moytu leen injustice, moytu leen di tooñ ndax tooñ du jural jaam bi du dul ay lëndëm ci bàmmeelam, mooy ay xisaab, ay duma ci bàmmeel. te gis nga ñaanu ku nu tooñ, ku nu tàngal xolam, ñaanam yàlla du ko mos a delloo, faw mu nangu. te ki nga tooñ fan ngay dem jéggalu ko? xamoo fan la nekk ci kaw suuf, xamoo ban dëkk la nekk, ban région la nekk, atte nga ko, tooñ nga ko, kooku foo koy jéggaloo ci kaw suuf. te kooku lu mu ñaan day nangu ndax dañ ko tooñ. yonent bi alayhi salaam nee na moytu leen ñaanu ku nu tooñ, ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi hijab. moytu leen ñaanu ku nu tooñ ndax digganteem ak yàlla dara doxul ci diggante ba. mbokk yi, yonent bi alayhi salaam mosul nangu di jox fonction juge koo xam ne daf koy xëccu, koo xam ne daf ko bëgg lool, daf ko daan xañ.
ndax day ragal ni bu ko joxee kooku day abusé wu ci fonction boobu daf ciy lor ay doomu aadama moo tax mu ne inna wallahi la nuwalli hada al amal ahadan yasaluhu aw ahadan yaxrisu alayhi mu duna jox mukk fonction juge koo xam ne daf koy xëccu day insister pour nu jox ko ko wala pour nu fal ko ko mbokk yi pour wan leen ni fonction juge ni mu nekkee fonction bu doy waar yonent bi alayhi salaam mu ni ñetti xeeti juge noo am te ci ñetti ñooñu nee na kenn kese moo ciy tabbi aljanna waxidatun fil janna wa isnaani fi naar nee na kenn moo ciy tabbi aljanna ñaari des ñépp safara la ñu jëm yannu si yàlla musal nee na kay tabbi aljanna mooy ki xam dëgg di atte woo ci dëgg am compétence jubal maandu ci atteem nee na kooku mooy kiy dem aljanna ñaareel ba mu ne ki nga xam ne nag daanaka la muy atte xamoo ca dara jubul maanduwul nee na kooku safara la jëm ñetteel ba mooy ki nga xam ne moom la muy atte xam na ko maîtriser na texte yi am na compétence waaye ànd ak loolu yépp def ci dugal ñàkk maandu jubalul ca la muy def nu ko ciy nger mu ciy def corruption nee na kooku tamit safara la jëm wan leen mbokk yi nii fonction wu ab juge dafa nekk fonction boo xam ne bu délicate la fonction la boo xam ne bu doy waar la ci kaw suuf ba tax na yéen mbokk juge yi kon quelle qu'en soit circonstance yi ngeen nekk ak luñ la mën a jox ci ay privilège ci kaw suuf luñ la mën a dig ci ay cadeau na nga ànd ak sa ngor ànd ak sa dignité jubal maandu ci jugement yi nga xam yaa ngi koy def ci diggante jaam yi ndax da nga xam ne kat yaa fi toogal borom bi subhanahu wa taala yaa fi toogal yonente bi alayhi salaam ba bu ëllëgee boo jàkkaarloo ak sa borom nga mën a sikki poñetu àdduna amul dara lu ko jar ci kaw suuf kon circonstance boo mën a nekk yow ab juge situation boo mën a nekk lu la mën a dig ci kaw suuf ci matériel ci poñetu àdduna àndal ak sa ngor ànd ak sa dignité nga atte doomu aadama yi ngir yàlla subhanahu wa taala tax gis nga li nga xam ne mooy chariatul islamiya def nu ni ab juge war na fexe am juróom-ñaari qualité yi waaye itam moytu tamit juróomi jikko yi qualité yi nga xam ni ab juge war na ko yor nee na bu njëkk bi mooy kii juge war na ànd ak xelam ànd ak sagoom jouir de toutes ses facultés mentales moo tax ki nga xam ne tey dafa taggoo ak xelam li si dul ci jamono ba muy attee kooku islam nee na ba mu attee moo xam dafa màndi moo xam xelam dafa dem ak situation moo mën a doon li fekk àndul ak ay faculté am kooku bu mu attee ñaareel ba tamit war na nekk tamit ku xam maîtriser tamit texte yi nga xam ne moom lay atte woo moo tax compétence am daf ci am solo compétence bu ànd ak maandute ñetteel ba mooy war na nekk koo xam ne tam ku éloquent la tamit koo xam ne am sens de l'écoute koo xam ne ñamu jàkkaar lool di leen atte ne leen bàyyi xel ci diglu la ñuy wax waaye tam nekk ku éloquent tam ci buy laaj ya leer war nekk tam koo xam ne tamit ku am fulla la am fayda war ne bañ a nekk koo xam ne ku ñàkk fayda la ci ay waxam ak jëfam ndax am na ay façon jikko yoo xam ne bu ko ab juge yoree ka taxaw sa kanam du la naw du la respecté kon nag ab juge dafay am fulla am fayda am caractère tamit waaye tam nekk ku ferme tamit waaye tam na bañ a nekk koo xam ne tamit dafay fas kanamam raglu ba ki nga xam ne tam dafa jàkkaarloo moom daanaka du ko ñeme tamit waaye tamit war na nekk koo xam ne tam ku patient la ku réfléchir la tamit koo xam ne liggéeyam waru ci def benn négligence ànd seeg fulla ànd seeg fayda ànd seeg rigueur bokk na ba tey ci ay qualité am war ne koo xam ne tam ku jubal la kuy maandu la tamit ci diggante ña muy àtte tamit ci bu leen di xool ci bu leen di recevoir na ànd ak njub ak maandu te tamit ci seen diggante warul di jël benn parti di leen favoriser di leen defal ay faveur ca kaw parti ba ca des yooyu ab juge war na làmboo jikko yooyu moytu nag yii may lim nii gis nga juróom-ñaari xeeti jikko yi war na ko moytu di rendre jugement ci yàkkamti
sans mu def enquête am yi, sans mu épuiser li nga xam ne mooy piste d'enquête yi ak procédure yi. kon ab juge balaa ngay rendre jugement na nga fexe lépp luy enquête ak procédure yi nga pare ci ba noppi. ñaareel ba mooy war na moytu tamit di prononcer jugement ci jamono boo xam ne dafa mer wala jamono boo xam ne moom ci boppam nekkul à l'aise, moo xam dafa xiif, moo xam dafa mar, moo xam dafa gëmmentu, moo xam sax dafa nekk ci pression, am ñu koy def pression ca gannaawam. boobaa la war mooy na teg atte ba jimmi jamono nekk reporter audience ba, wala sax mu retiré wu ci jugement boobu. kon am na situation xam ne bu ca juge bi nekkee warul di rendre jugement. alayhi salaatu wasalaam mu ni laa yaqdiyanna xaakim bayna al ithnayn wa huwa radbaan, mu ni ab juge warul di rendre jugement ci diggante ñaari nit te fekk moom mi ngi mer wala mu ngi nekk situation boo xam ne bu inconfortable la. mbokk yi, tere nañu ab juge muy jël jugement di rendre jugement ci benn affaire te fekk dafa mer wala dafa nekk situation boo xam ne wax dëgg yàlla confortable. bokk na ci ay qualité yi, ay attitudes yi nga xam ne war na ko moytu, mooy na bañ di rendre jugement te fekk ay témoins amul. gis nga islam wàllu témoins daf ko charte ci wàllu atte. moo tax bu fekkee ña muy atte témoins amu ca rek na renvoyer audience bi, ndax présence su témoins dafa nekk lu indispensable ci wàllu atte. moo tax islam di ko exiger. te nag ci wàllu atte du n'importe qui mooy, ci wàllu témoin du n'importe qui mooy def témoignage ci l'islam. am na jikko yoo xam ne bu ko nit ki làmboo kooku moom islam daf koy dàq ci wàllu seede. nit ki bu fekkee xamuñu ko ci njub, xamuñu ko ci maandute, du wax dëgg, daana ko day jël alalu jàmbur, day njaaloo, day naan sàngara, ñu mel noonu islam daf leen di dàq ci wàllu. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh.